dafa tàng ndax yàlla moo ne man maa ko bind ci bëccëg moo tax dang-dang rek moo ko war mu ne jigéen dafa dal ndax ci guddi laa ko bind moo tax dal tranquillité rek moo ko jig boo jaaxlee jigéen bi dimbali la ndax li jaaxal góor jaaxalul jigéen loolu moo tax ñu ne góor dafa ëpp dafa tàng ndax yàlla moo ne man maa ko bind ci bëccëg moo tax dang-dang rek moo ko war mu ne jigéen dafa dal ndax ci guddi laa ko bind moo tax dal tranquillité rek moo ko jig li taskuuna ilayha mu ne soo leen jaaxlee dellu leen ci jigéen ñi looloo war a yar jigéen yombul parce que ki nga xamante ne ni su góor jaaxlee ci moom la jëm su melul ni mu war a mel rek tooñ na Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu ni woon yàlla gor la góor la kon jigéen war na nekk góor akus lëf li nag mooy dignité bi lëf li mooy valeur yi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum teg ci neñu jigéen ñi ku leen dimbaliwul yëkkati leen ba ñu génn ci aada dellu ci yiw ak mbaax nee na fexe nga ba góor ñëpp nàmp musiba te su góor ñëpp nàmpee musiba mu ne àdduna tukki suñu waxee jigéen bi nag ak l'islam ak diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom mooy l'islam ñu ne l'islam yow jigéen bi mu ne la sooy ànd ak sa góor na nga féete ginnaaw waaye it du féete ginnaaw ngir xeeb la waaye protection la dalay protéger parce que jigéen dafa cher jigéen c'est un trésor loolu moo tax mu ne la yow góor bi sooy ànd ak moom nga féete ko kanam nga xam ne bépp danger boo xamante ni dafa war a jëm si ci moom nga faagaagal ko ba du dal ci moom loolu moo tax ñu ne la yow mii jigéen yàlla féetalewu la ginnaaw ngir daf la xeeb waaye dalay protéger yow it nga xamee ko noonu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne bëggloo nañu ma ñett julli parfum ak jigéen bu nee jigéen nag la mère de l'humanité moo tax muy wax waaye mu jublu ci bismillahi rahmani rahim mu dellu ci allahu muy symboliser julli te mooy sa lépp di julli lépp looy def mu doon yiw la sacralisation de nos actes au quotidien rahman bi symboliser parfum ndax ki gëm ak ki weddi ñépp la yàlla wërsëgal la preuve tey boo defoon parfum ki mu neex ak ki mu nakkar yépp dina ko xeeñ mu ne rahim mooy symboliser jigéen bi la mère de l'humanité ndax yàlla subhanahu wa taala dafa ne maa dagg ci sama tur bi ñuy wax rahim dagg ci benn arche bi ñuy wax arshur rahman installé ko ci biiru jigéen di ci réaliser projet bi ma gën a gën le te muy le projet humain ñu koy wax ruxum tubaab naan ko utérus mu castré ko waaye daal di mettre en garde jigéen bi ne ko sama bunt bii bul nangu mukk góor franchir ko lu dul ci sama ndigal ndax ci man la jëm si waaye mu mettre en garde itam jigéen góor ñi ne leen xale bii di dem benn turu yàlla mu ngi ci biiram tëdd bu ko franchir mukk bu ko ubbi mukk lu dul ci sama ndigal soo leen demee nag ba bëgg koo tijji ba bëgg koo ubbi nee na ngeen waxtaanee ko yéen ñaar ba d'accord ci mu tegu ci légitimité waaye it ngeen seeti seeni way jur ñu waxtaan seeti imam ñu waxante baatu seede ya imam xutbu sëy bi mu nee na mu tegu ci légalité su boobaa sëy bi tegu na ci légitimité tegu na ci légalité muy laa ilaha illallah muhammad rasulullah laa ilaha illallah muy légitimité bi muhammad rasulullah di légalité bi mu ne laa ilaha illallah soo ko waxee wax nga dëgg waaye fekk tegoo ci muhammad rasulullah nee na yàlla du ko nangu yàlla ni itam maa bind jigéen ci unicité moo tax mënul amandoo ñaari jëkkër comme ni yàlla mënul amandoowee ñaari yàlla comme yàlla kenn du ko gis dafa voilé wu ki mu bind nag ci niveau sañ na ko ni jëlal voile teg ci sa bopp kon ñu jàpp ne rek voile du aada du tradition ndax yàlla
voilé wu bi mu voilé wu te jaamam bi nga xamante ni moom moo ko jaam ba mu bëgg koo gis ci moom lay dévoilé wu loolu moo tax mu ne jigéen yow it yow mi ma bind ci sama niveau ci unicité boobu noonu nee na nga jël voile teg ko ci sa bopp ba gis góor bu responsable góor bu baax góor bu am diine nee na nga dévoilé wu ci moom